Ah. Salaamaaleykum aleykum mbokku talibé yi ñu ngi leen di siyaar bu baax baax di leen jox seen wàccu way di fas yéene ñëw rek ci ak Baye Mouhamadou ci ay kaddu soññe yu mu bëgg a yëkëti jëmale ci mbokku talibé yi sunu diggante ak sëriñ bi ak diggante ak mbokku talibé yi kon ñi jox kaddu gi Baye Mouhamadou rek mu yëkëti kaddu soññe yooyu bismillah mokkale bi ma leen di siyaar bu baax ak l'école bi di tout di jégalu di baal àq ñam ñu ñëpp baal àq ak benn kon yu njëpp di soññee suñu mbokk talibé yi ak bépp taarixa ak ku mën a doon te sëñ Touba si jëlmen daa maase woon ak moom gi daa wax kii bàyyi kii daa wax kii bàyyi kii te mbirum sëñ Touba dafa maase la woon yëpp ñoom maam yi si boppam yaakaar naa ñoom xamante nañ seen biir. Waaye ñun ndonga yi astur dañoo desee xam sunu biir dëgg la mu waral may soññee ak mbokk talibé yi ak dañu war a mel ci pas-pas ak ci gëm-gëm ak ci bëgg-bëgg ñu ñoo war a wone bon exemplaire ci biir réew mi rawatina waa kër Serigne Touba rawatina Serigne Diine Mbacke monsieur Cheikh Seye Mbacke Fane Mbassi Golf daara ya ak képp daara ku ne ak képp ku bokk ci daara ku ne ak taalibe ak la mu war a mën a mel taalibe bon l' exemplaire war a sol pantalon lu bari war a sol yére bu yiw jar sa kus di wet bi te réew mi nag jaxasoo na te dëkkam Dakar ñu ñu fi nay nekk te doy na waar te bu nga sàmm waaye la Serigne Touba da ngay am ndimbalu la Serigne Touba mu mën laa teg ci yoon ci kaw nag da ngay am ci pas-pasu daara yi Serigne Touba mu mën laa fekk si ak mbiram Serigne Touba diggante Mame Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba te Mame Cheikh Ibrahima Fall dafa jaay léppam jënde ko ak taalibeem topp Serigne Touba ndax mbiru Serigne Touba daa nekkoon lu tuut mbirum Serigne Touba daa nekkoon lu ndaw mi ñëw nag ci pas ak ci gëm-gëm ak ci bëgg-bëgg day fekk bàyyi mbirum saayir tant que bàyyi woon mbirum saayir di sol yi pantalon di sol yi semise di dem ci baalia de 24 décembre 31 décembre baaloo baal nga dem ba Serigne bi yaakaar naa digloo ko ci ci kulli murit man nag mosuma fàttali ko fu ma fekkee baal wala fu ma demee soirée mosu ma ba Serigne Touba ci boppam su mu jëmee bopp daf maa téel tënkal boppam daf maa téel téel boppam dëgg la dal maa war maa téel war maa liggéeyloo ci boppam ma am ma créé lu bari muy marketing internet marketing boobu am na doole ci na sol képp murit rawatina Serigne Diine Mbacke mi nga xam ne monsieur Chahine Mbacke monsieur Cheikh May Cheikh Seye Mbacke te yaakaar naa ñu kooku ñëpp ràññee nañ ko te yaakaar naa ne ñëw ñu ñëpp xam nañ ko doon murit yoo xam ne am na caaxaan ci yoonu murit gi te yaakaar naa projet bi ba xam ne wax naa ko waxtaan nag moom ci loolu te yaakaar naa mi ci kawam projet rek dafa yomb waaye nag boo xoolee américaine bi ni mu tëggee projet am ci ñaata at la ko tëgg xam nga bari na bari na ay at at la ko tëgg ba noppi projet boobu doo mën a sotti kon man ñi nga xam ne créé naa marketing bi internet dossier internet Google dossier internet marketing mooy boole deux fas ne qu'entrée la passé entrée de Serigne Touba Khadim Rasoul sa dew salam lu ko indi ka rabbana yaa baru yaa xadimu yaa rahmaan Serigne Touba ay mbiram kenn ko nattabe ci lennam lekki gars yi dañ am gëm-gëm rawatina 18 safar gi nga xam ne daanaka dugg na ko koor gi daanaka tey nañ am ñaata tey juróom-ñeenti wax tey nañ am juróom-ñeent juróom-ñeent daanaka bi génnee koor gi lu ci tegu tabaski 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 diggante koyte ak tabaski daanaka deux mois la te wéeri la yoo gaaw te bi si gaaw màggal tegu ci màggal tegu ci te màggal ñu ay suñu budget kenn ku nekk xam na damay soñee rek gars yi bañ a bàyyi ba bis ba ba mu des weer wala mu des deux mois gars yi bëgg a rey seen bopp ci réew mi naan réew mi réew mi réew mi ba pare bëgg tuumaal njiitu réew mi waaw boobaa yéen a ngi tooñ njiitu réew mi murit day teel a fagu bu fagoo ba nii nga mën a jekkoo màggal des koy jekk doo xaar moom jekku la murit day am daara yi dañoo war a yërëm jëwru ñi ñi nga xam ne ñoo yoroo keesa jëwru gi te yaakaar naa ne li ñu mën a dimbalee ak jëwru ñi ki xam ne moo yor keesa jëwru gi
yakar na wala ñu bay ba magal ñu commencé duggal ay jëf jëf ni am sa ñaar témer do duggal ni nga am sa ñenti témer do duggal manam nga am sa 1000 francs duggal nga am sa 2000 francs duggal lo am duggal bu démé ba sas jot sas bu doon metti fi mën na doon 10000 mën na doon 5000 fekk na yow ligay duggal astu fekk na duggal lo duggal nga lu upp ay 25000 duggal nga lu upp ay 30000 ci patara ci patara lo dal di male jam ni ñaan nak man la fa taxaw ñepp nak man la fa taxaw pa dara ci soñe bokk talibé rek képp ko xamné day am greffage da rek ci sotto greffage yi dugg ci bindaré ni ko maytu jamana Serigne Touba mam jaara ko xam genn nga ko mag ko mëso gis mu tek ak greffage man nak bay wax la ci nek ni nak sama jikko ak limay nakar ci soñe bokk talibé ak ci soñe soxna yi fakk la djiblu ci dara te xassi Serigne Touba bu ngey bind Serigne Touba daawu gis digeen nan bu gisee digeen wajurom la gis di mam jaara ko xam jadd gi mom la gis te yakkan na jamono yi toldi ku dem daara tay def sa greffage def sa rosa def sa pastel te yakkan na ya jiri greffage dafa am mën nga xamou ngey fune nak fa la neex birim dara dem Serigne Touba la bu re sayar nak ak sa greffage fo neex man nga dem mais birum dara di jëm ci Serigne Touba te yakana fofu la soñé da bëgguma kenn mer nak ci nga xamné mom la soñé ci walu greffage gi nga xamné da dafa duggé duma ci dara yi ni may ñaan nak ak mbokk tay bi dañ mbokk nday dañ mbokk bay am pass pass réew mi warta jaxaso ci lenn ci lenn ci képp ku mëri ak bëpp tarixa ak ko mëna doon mi tijaan bi di layen bi ni mëreul bi deug la te yakana Serigne Touba fepp la jaar jarna layen nga jarna tijan nga jarn nak ci mënu ñam maam bi dañu xamanté ko ñu taal bi suñu biir ci soñé dañu yërem suñu bop tay jappalé suñu bop té tékku ci waar ci suñu bay faali wa ko ci Abdou Karim Mbacké wa ko Ibnu Serigne Fally lu Mbacké may soñé ma bay faala ba téw ma yow wax digël yi képp sa yëgëp ak yëgëp lay démé man bay faala biir bay faala sa parent nga makela jige bi yagu dara ko fa ne da nga sax sap ak bay fall deug la raw ci na seigne gili bay seigne gili mbacke mi seigne cheikh seigne mbacke pharmacie golf may ñaan dara yi dañ téla commencé def sasi téla dugal sasi nak inaka rabana inaka ya barum inaka ya khadim mu nak entrer la patient entrer pas contre la passe en entrevenirama nurama allah ya rahmana Serigne Touba ak bëggam ak gëm ñu talibé dañ mënu ñu jot Serigne Touba ni ci wër mu taw bi mënu ñu ko jot deug la da ngay liggé yi ñak jël ñu Serigne Touba fekk ci la ak dimbalam deug la day tok nak yassou prous yassou kami yassou bulli na Serigne Touba da ngay liggé way yi nga xamne momay filmé day liggé jëf jëlé day gënné xossam daal joxé ko bay faal ki bay faal la xam jël ko ci jëlal Mame Cheikh Rafa ci kaw Serigne Touba ndaysan ci gisa jëm ji di Mame Cheikh Rafa dafa liggéey bayo leppam top Serigne Touba jël ko ci taw Serigne Touba mom kon nak référence ñaar yi la nit mën na soñu bopam ko ci Mame Cheikh Rafa ko ci Serigne Touba man bismu ne ak ci waxtu bu ne ak ci heure bu ne ci jëm Mame Cheikh Rafa lay la ray ci Serigne Touba ci Mame Cheikh Rafa ak talibé fekk da ngay ñu xol ak talibé ak bëgg yedd sa bop xol ci Mame Cheikh Rafa am doxale ci Serigne Touba Mame Cheikh Rafa la ni Serigne Touba ngi ni ki mo day référence ci ku ko xol ko ne wala la yedd war nga yedd sa bop ki dafa set wécc gisam ci ci bimu sol dafa set wécc deug kanam di liggé Serigne Touba ben jël jël set wécc bay faale ni koy doxal ak jabonu yi ñen ñi ñeneen ñi ay mourid lañu ñu yaq delu mourid ni te loolu war nañ ko éviter loolu wa Serigne Abdou Karim Mbacké war na wax ak kulli baye faali wa Serigne Fallou imnu ñi war nañ wax ak kulli baye faali ñu am nañu doxale des fois ci télé yi ak ci rojo yi ñi firmé baye faali ni ñu dogé ci biir auto yi di yalla dogalé par la force loolu baye faali war nañ ko mettu baye faali war nañ ko mettu ku bëgg liggéey ku ne dama ci Serigne Abdou Karim Mbacké ay xel xam ay tooni dollar kulige ku ne nak dila di nga am ñaan tan dila la jox yobal kulige ku ne dila la jox ñaan dila la jox yobal bay kare bak ma kare ma la bo xamne du ligey lo kenn ak non tarbiyo deug ku way def ku ne xel xam la
rek gaay baye xaar yi reference dem dina mam cheikh ibrahima fall mam cheikh ibrahima fall reference fi da rek do xol diñ xol mam jaara ko xaar nga genn nga diñ xol ci digënté mam cheikh ibrahima fall mam jaara ko xaar ak serigne touba diñ xol reference dem yoy serigne touba gi ni سيدي da ko warga bin na bayit bi bayit ba sasna ko ñep da ko ñep rechercher ci internet bi da ngay def ni le coran lamdahi mursali de serigne touba da lay indil mirim serigne touba yeb ci coran bobu ci lamdahi mursali di fe ci jamono gi ma ko fay ñaan mi lamdahi mursali de serigne touba jëmum jëp day setal bu ko neex bu so fa dara dama def ba ma fess deug la waaji xamne ma am كان فنك أنا سنسن وقت بيتي في يوم سرير من نفس سرير تبا من نومان مرني أكجاني أكلاري لايني لما كنت داي بكو باي لولا سرير تبا واتهون لولا سرير تبا جبلو سرير تبا رك في موجي سمر أنا موجي داها أنا نجم يلا لوح كان ترل نسون ترل لبان ترل شاكيم من إن الله يلا هو نقد سنغال bëru nañ wax ci yenn ñi ciowli Ousmane Sonko da Macky Sall Ousmane Sonko da Macky Sall kon Sénégal xamul ciow mais Serigne Touba ba muy defal rew Macky Sall taxul Sonko taxul deug la nit day am ñi nit day am pass pass ci ak bëgg ci ak yaru wala ñom ki tepp ci dem de Touba ma ci xex bay fa am nga démé ak talibé di fexé la ak talibé té yakarna no ma yëma dé Serigne Touba dëgg li melni mbacké fa la ma fekk xex ba lakki yi xam amna fa histoire yi xam amna fa la ma fekk dëgg o policier yi xamné ñum ñoy ñum ñoy sand grenade man fa la fekk da dañ ma laal ci walu manam saxarsi man parce que bay xol télé baay ni chantier bi ma nekkot mi fof dëgg la kon politique nam amna mak sax amna politique yew rewnaari sax amna politique dañu jàng kabil xuk am mais suñu sénégal gi xam ñu xex da mësu ñu xam xex ta jamono yi ta jamono am la wad dañu commencé def xex dem ci Macky Sall yoy c'est trop loolu wala ko mëna bay mais ñaan Macky Sall mu wañi cèb mu wañi diw bi mu wañi mbokk yi mu wañi dugub bi wañi gaz bi man mom fay créer na lo xamné mëna dimbali bëpp investé martin et dans cette technologie ci wal informatique man créé na lo xamné Serigne Touba dama ci dimbalé lool cirku Serigne Diagne Mbacké mi xamné moy sama passé la dama ci dal ci ginaam ta takul lo won ndek ma léra parce que bama ko mé mais nga wax wala bismillah bismillah ta takul la won next man bi feñu ma gaay di xép nan dem digé li la feñu bay mëno ci dara di xép bay ba déwé bama xam ci wa maîtrise di liggéey ci wal technologie dëgg bu mu am def ko ci man bu ma ci jëriñut wa kër Serigne Touba dina ci jëriñu sama doom ak sama soxna dina ci jëriñu ak képp ko xamna xamna ma dina mbir mi sorti dina ci jëriñu parce que li gën li yapp def ba xef do ala ma tek ngey xef man la dimbali ngey xef man la jëriñ deug la Serigne Touba dawal xébaté do ala may ñew bu ñu xébaté lo fu mu tek fenn tekul fenn te Serigne Touba bu mi min téréem dawal xébaté dawal gis kenn do adamay ni dox ci bir rewmi di dox ci bir rew na may soñe batay rek do adam ni dox ci bir rewmi ni ñen ni yoree milliard ñen ni yoree million di tedd ak nelaw te Serigne Touba Bakay Seydou Khadim
dañu gëna téréel bi day bind téréel bi ba jàngkat yi cëy bi bind téréel bi waaw esi daan na nelaw baya dor déedéet daaw nelaw baya dor déedéet ak day dallu astu ak minute yi minute néew lay dallu dégg nga def ko ne doo nelaw te du nit te mbokk taalibe yi suñ boppam cëpp kuy murit ku yoru dara ku yore miniar na fekki ku yoru dara yor expérience ñu mën a financer projet ma sotti waaye ñen ñi xam ne ñu ngi yalawaan yi ñu yori dara yore miniar yore million bu ñëwee fa côté xam ne taalibe yi xam ne ñu ngi yalawaan borom milliard yi bëgg naa ngay xam ne képp xam ne ay taalibe yi daara yi dañuy sooxe daara jàkke indi de bi am na moom laaj ci wàllu pédrat ci wàllu carole pasat ci wàllu ay lamp yi rafet indi de yaakaar naa ne indi de am na lu mu soxla indi de juma ji indi de imam ndaw yaakaar naa jàkke ji am na lu mu soxla kii ci wàllu entretien ci wàllu defaraat ko juma ji indi de loolu am na solo lool loolu am na ci solo lool lu mel ni lak Diop wala Aline Sow ñi nga xam ne ñoo nekk ci booru ci booru pasteur assemblée politique daanaka ñoom laa koy yeggee ma ñëwaat ci teer gi. Serigne Touba li du ay caaxaan. du ay caaxaan moom. di Serigne Touba ko bind loxoom. gis taxe gaa ngi gis taxe. gis taxe. gis taxe. waaw lii mi ngi nii. waaw Serigne Touba. waaw lii la woote. ak course gi. ci moom la am. ak naan taxe Touba. di bégte bégale. est ce que te yaakaar naa lool ku ko am ku ne. dafa war a sant. dëgg la. Serigne Touba. daf ñoo dimbali. Serigne Touba. daf ñoo teral. Serigne Touba. daf ñoo sagal. rik yeneen taarixa yi képp ku gis téere bi taxe Serigne Touba ko bind dëgg la xam-xam la Qur'aanu Karim bi loo yër si xasida bi fekk ko si kaar ñu Qur'aanu Karim Serigne Touba daa dem Qur'aanu Karim Serigne Touba daa bëggul ku ko bokkaale dëgg la Serigne Touba daa ne bëgguma ku ma bokkaale nit ki nag te doon murit te xam ne murit te am dégg-déggin doo ne man doo ne Serigne Touba yàlla la ne Serigne Touba yàlla ak suñu borom ba loo Serigne Touba bëri ñenn murit ñi nag dañuy xëy ba Serigne Touba yàlla la Serigne Touba bu lool waaw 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 dégg déggin am taw dëgg la ci taw laa wax dëgg la dëgg naa leer ak suñu borom dëgg la Baye Modou maanaam daa am benn góor yàlla gu ñu naan Baye Abdoulaye Dieng loolu lay faral di wax naan Serigne bi yëngoom yëpp mi ngi darajal yëngu sunu borom maanaam lu ñuy wax lu yëngu la ko yëngal a ko ëpp doole te Serigne bi la ko doon yëngal waaw mooy sunu borom sunu borom moo ko doon yëngal di jëf ci moom nga xam ni maanaam ba mu fi ñëwee ab mbubbu la sol di liggéey si yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni lépp maanaam mi ngi ko defee ci kàttanu boromam moo tax mu ne moom Abdoulahi la wa xaadimi rasul waaw maanaam jaamu yàlla la buy liggéeyal yonente bi waaw te boo xoolee dañ ñaan Seydou Na Mouhamed Salihu Salaam alayhi salaam waaw mooy Seydou Touba dëgg la ci ñenn ñaan ñu am tolluwaay dégg ko parce que gis na waaye ñun mënut ñu xam nañ.